Faye balaa may tàmbali sama kàddu nag dama bëgg képp ku teew fii particulièrement la jeunesse ici présente ñiy profiter de cette occasion parce que mësuñu ko am rendre hommage à un homme exceptionnel nit bi nga xam ne dafa ñàkk liggéeyam ndax Sénégal ñàkk alalam ndax Sénégal ñàkk tranquillité ci père de famille ndax Sénégal amoon bay waaj a ñàkk bakkanam ndax Sénégal nañu profiter de cette tribune pour rendre un hommage mérité au président Ousmane Sonko. Président jërëjëf merci beaucoup thank you Allah barka bu loolu weesoo nag merci beaucoup bu loolu weesoo nag xam naa ne yéen waa Mbour dootuma leen présenter Béatrice waaye dama lay présenter askanu Sénégal ndaw soo xam ne xale la ci at waaye bi que le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ràññee ndax liggéey bi mu doon def Malicounda ci nemmeeku duur bi ko le président Ousmane Sonko di ràññee ci liggéey bi muy def ci parti bi ba tey ñu ne ndawu parti bi yépp ci Sénégal moom mooy coordonnatrice nationale adjointe. Voilà une femme battante. Voilà une femme qui s'est battue pour ce projet. À travers elle, on en profite pour rendre un hommage mérité à toutes les jeunes filles de la JPS. tàccu leen seen bopp. élection yi nag dafa am un enjeu crucial pour la jeunesse de ce pays. bu ñu nee agenda national de transformation ne vision 2050 waxuñu ko pour ñi nga xam ne fii ak 2050 xëy na dina fekk téeméeri at ñu matal ko wala ñu génn àdduna yàlla na yàlla yërëm ñëpp waaye ñun jeunesse bi dañ koy liggéeyal. est-ce que di ngeen nangu 80 personnes dee ndax pour benn projet ñu yegg si war a doxal projet boobu am opposition bu taxaw ne dafa bëgg a bloquer ce pays est-ce que vous allez l'accepter? Est-ce que vous allez l'accepter? Nous voulons une assemblée nationale composée de 155 au minimum de députés patriotes pour conduire ce pays vers le changement. Je vous remercie.